mbokk yéen ñi di topp programme GMC monde di laadum dal leen ak jàmm tey ñu waxtaane ci li nga xam ne moom moo di période de gestation bu seen ay femelle laadum bu seen femelle laadum tolloo ci période de gestation mën nañu ko xaaj ci ñaari jamono mooy buy soog a door téeméeri fan yi jiitu ak li nga xam ne moom moo di juróom fukki fan yi mujj boo xoolee lépp mu doon téeméer ak juróom fukk ci ay fan wala 150 jours di 5 mois jamono boobu seeni xar seen nammteef dina nekk ci ñu bëgg di lekk repas wala ñuy lekk loo xam ne daal mën na leen engraisser maanaam day yokk seen ay poids loolu nag da ngeen ko war di éviter ngir éviter ko ci li ñu jëlee ci conseil kàngang bu mag ci wàllum yar xar di Abu Kan su ngeen bëggee moytu lu ni mel ni ngeen di def da ngeen di moytu di sol seen xar ba mu am graisse ndax lu ni mel mën naa tax ba fœtus bi day wàññeeku ci biiru xar bi ba noppi rax ci dolli femelle bi dootul am appétit bi mu soxla ñàkkam appétit boobu nag maanaam du sawar a lekk li koy waral mooy graisse gu bëri gi nga xam ne repas ak yu ni mel yi nga koy jox te da koy engrossé moo koy faral di andi loole nag dana tax ba mu jural ko ay carences maanaam wàññiku ci lenn ci ay ferñeent ak yu ni mel nga xam ne day dem ba jural ko li ñuy woowee toxémie de gestation maanaam ak tawat la goo xam ne da koy dal xar mi fees dell mel ni ku neew yi jamono bi nga xamee ne nag rawatina ci tànk yi ma nga tollu ci bu nekkee état bu ñu ko seetee ci diiru juróomi weer maanaam téeméeri fan ak juróom fukk la xar di toll ci période de gestation ci 100 premiers jours yooyee nag fœtus bi day tuuti trop te loolee bu ciy lekk lekk bi du bëri te sax développement bi du ko tax a demee noonu bu weesoo période boobee ci biir juróom fukki fan yi mujj jamono boobu ci la nag fœtus bi tàmbali di def lii di croissance am da koy gën di accélérer te day bëgg nag fi muy tëdd ci biiru yaayam daal dee yaatu lool ba mu mën faa développer nu mu waree looloo tax moom jamono boobu day soxla lekk boo xam ne dafa baax lool pour moom ak tamit place bu yaatu ci biir enveloppe bi nekk ci biiru yaayam ngir mu mën faa nekk à l'aise loole nag femelle bi moo tax day soxla mu am kàttan gu bari ngir mën a fexe ba lépp loo xam ne li mu ëmb moom la soxla moom femelle bi mu mën ko jox fœtus bi nekk ci biiram su ko defee dana mën a moytu li nga xam ne moom moo di toxémie bi koy yoot loole nag dina tax ba femelle bi moom day soxla dindi graisse bi ci yaramam ngir li nga xam ne moom moo di fœtus bi nga xam ne moo nekk ci biiram mën a nekk ci jàmm waaye foofee faw nag moo tax ñu war a moytu ba femelle bi nekk ci gestation avancée ci période bi nga xam ne moom moo di
juróom fukki fan yi mujj ñu bañ mu sol ko trop graisse maanaam lekk ba dootul mën a téye boppam ba xar mi suur lool fees dell loolee da koy gaañ ndax xam nañu ne femelle moom bu jëlee graisse appétit bi day wàññeeku lool te fœtus bi nga xam ne moom la amee nekk ci biiram ak graisse bi dañuy xëcc li koy waral mooy graisse gu bari gi nga xam ne repas ak yu ni mel yi nga koy jox te da ko moo koy faral di andi loole nag dana tax ba mu jural ko ay carences maanaam wàññeeku ci lenn ci ay ferñeent ak yu ni mel nga xam ne day dem ba jural ko li ñuy woowee toxémie de gestation maanaam ak tawat la goo xam ne da koy dal xar mi fees dell mel ni ku neew yi jamono bi nga xamee ne nag rawatina ci tànk yi ma nga tollu ci bu nekkee état bu ñu ko seetee ci diiru juróomi weer maanaam téeméeri fan ak juróom fukk la xar di toll ci période de gestation ci 100 premiers jours yooyee nag fœtus bi day tuuti trop lekk bi du bëri te sax développement bi du ko tax a demee noonu bu weesoo période boobee ci biir juróom fukki fan yi mujj jamono boobu ci la nag fœtus bi tàmbali di def lii di croissance am da koy gën di accélérer te day bëgg nag fi muy tëdd ci biiru yaayam daal dee yaatu lool ba mu mën faa développer nu mu waree looloo tax moom jamono boobu day soxla lekk boo xam ne dafa baax lool pour moom ak tamit place bu yaatu ci biir enveloppe bi nekk ci biiru yaayam ngir mu mën faa nekk à l'aise loole nag femelle bi moo tax day soxla mu am kàttan gu bari ngir mën a fexe ba lépp loo xam ne li mu ëmb moom la soxla moom femelle bi mu mën ko jox fœtus bi nekk ci biiram su ko defee dana mën a moytu li nga xam ne moom moo di toxémie bi koy yoot loole nag dina tax ba femelle bi moom day soxla dindi graisse bi ci yaramam ngir li nga xam ne moom moo di fœtus bi nga xam ne moo nekk ci biiram mën a nekk ci jàmm waaye foofee fawu nag moo tax ñu war a moytu ba femelle bi nekk ci gestation avancée ci période bi nga xam ne moom moo di juróom fukki fan yi mujj ñu bañ mu sol ko trop graisse maanaam lekk ba dootul mën a téye boppam ba xar mi suur lool fees dell loolee da koy gaañ ndax xam nañu ne femelle moom bu jëlee graisse appétit bi day wàññeeku lool te fœtus bi nga xam ne moom la amee nekk ci biiram ak graisse bi dañuy xëcc ko place bi nga xam ne mbote mi nekk ci biiru yaayam moom la soxla ngir mën faa nag tëddinu jàmm ci jamono gestation bi loolu moo tax ngir moytu lu ni mel faw ñu fexe ba moytu di jël aliment concentré di ko jox femelle bi ci ndoorteel gestation bi maanaam ci période 100 jours yi jëkk téeméeri fan yu jëkk yi te foofee ñu fexe rekk ba gën a yaatal ngooñ bi mu soxla walla bépp fourrage boo xam ne baax na
rax ca dolli bu ñu demee nag ba war a accélérer cadence bi maanaam yokk suñu loxo day doon ci juróom fukki fan yi mujj ci période de gestation bi foofee nag dañuy joxe alimentation bu riche et variée ba noppi équilibré te teg rax ci dolli def ngooñ bu baax ak ndox mu takku ngir nag xar mi di lekk loole di naan saa su ko bëggee lu ni mel dana tax ba femelle bi tàmbalee am appétit ndax day fekk mu dindi graisse bi nekkoon ci yaramam ba day soxla di nangu lekk nu mu ko soobee te dina tax ba grossesse walla gestation bi mu amee mën a baax lool te buy am mbote du metti ci moom te dana yomb ci li nga xam ne moo di doxalin bi bu leen fàtte jamono bi nga xamee ne nag yaa ngi war a jóge ci téeméeri fan yu jëkk yi jëm ci juróom fukki fan yi nga xam ne moo mujj booy bàyyi ngooñ bi jëm ci li nga xam ne moom moo di ñoom ripaas ak ñoom seen bul ko ñëw rekk def ko ci benn bés danga koy wàññi ci ngooñ mi ndànk-ndànk di ko andil ñoom ripaas ak ñoom seen ndànk-ndànk ba mu wóor ne yaramam adapté na ko ci biir semaine bu njëkk bi jëm ci juróom fukki fan yi mujj su ko defee yaramam dana ko miin ba mu tàmbali nag di lekk yu dëgër yi ak li nga xam ne moom moo di lekk yu gras yi jamono boobu nag lay soxla doole loole nag moo tax foofu ndànk-ndànk ngeen koy def ngeen bañ ko bett rek dagg bale andi bii ci li nga xam ne moom ngeen koy jox ci wàllum lekk ndax aliment concentré yooyu yi mu soxla ci juróom fukki fan yu mujj yi soo ko gaawantoo te teel a dakkal ngooñ mi mu tàmmoon ak ndox mën na ko jural ngaañ li lañ leen andiloon tey ci li nga xam ne moom moo di leçon du jour ci seen web tv GMC monde di laadum di leen jox dig daje incha allah beneen jamono ak yeneen xeetu xamle jërë ngeen jëf bu leen fàtte abonné bës cloche bi ngir am yeneen vidéo